حياتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي mbokk yi bii mooy waxtaanu téeméer ak juróom benn fukk ak juróom benn ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa ta'ala ci waxtaan yi weesu ñoo ngi woon ci mag ñu njëkk ña ndaka lañ bëgge woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaraloon ñu jot caa tudd ay histoire yoo xam ne ca saxaaba ya la aju woon tey ñu ñëw nag ci ñeneen ñoo xam ne du ñuy saxaaba waaye nag yoonu saxaaba ya lañ jël di ay jàmbaar yoo xam ne fi leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toll yéeme na gisuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de waaye day buñ ko gisoon lépp lu ca saxaaba yi taxaw woon rek danañ ko taxaw ndax la koy wan mooy lañu gis la jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sunnaam nañ ko fonke ak nañ ko bëgge ak fañ ko teg ñu jël ci am misaal muy al imam Malik rahimahullah al imam Malik defe naa ne ci suñu réew mi buñ doon laaj ban borom xam-xam lañ xam bu fi gën a siiw ci borom xam-xami lislaam yi xam naa buñ ci génnee saxaaba yi al imam Malik la ñuy tudd foog naa ne amul kenn koo xam ne ab jullit la buy dox ci suñu réew yi lu dul ne yaa ngi dégg al imam Malik ndax am ngiiram sax mooy mi gën a siiw ci Sénégal mooy mi nga xam ne moom lañ fiy topp ngir buñ ko waxee mooy moom ci fiq yi nga masala yu ci ne lam jàppoon ne moom mooy li wér di ci jaamoo yàlla tey ci Sénégal ngir moomu mooy moo fiy dox al imam Malik dafa bëggoon sunna bëgg goo xam ne dafa yéem fonk ko fonk goo xam ne teg ko foo xam ne yéeme na
al imam Malik da daan def ndonga yi bu ñëwee di jàng si ci këram moom ci Madinatul Munawwara la dëkkoon dafa amoon benn jibéer bu nekk ci këram boo xam ne bu ndonga yi ñëwee fëgg al imam Malik daf ko yónni laaj ko wax ko ne ko na leen laaj ndax dañoo ñëw ngir laaj ci ay masala wala dañoo ñëw ngir jàng ci xadiis buñ nee ay masala lañuy laaj al imam Malik day daal di génn rek maanaam lu mu ko fekkee mu sol ak nu mel rek noonu lay génne daal di toog ñu daal koy laaj lañ ko bëgg a laaj mu tontu leen duggaat buñ nee nag dañoo ñëw ngir jàng ci xadiis day dugg sangu bu sangoo ba pare mu daal di laal gët mooy parfum daal di sol ay yére yu bees daal di kaalaw ñu daal am na benn tooguwaay boo xam ne moom lañ ko daan tegal boo xam ne moom buy jàngale xadiis rek la ciy toog bu ca toogee da ciy toog ca toogin wa gën a toroxlu ñu daal di teg cuuraay li ba keroog jataay bi jeex cuuraay li day tàkk noonu la daan jàngale xadiis maanaam xadiis moom bu ko daan jàngale day préparé wu ci nam gën a mate bu ko defee ñu daal koy tegal tooguwaayam boobu nga xam ne pour xadiis rek ko tax a jóg moom nee na ñu laaj ko ci loolu lan moo tax muy def loolu mu ne dama bëgg a màggal xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bëgguma nettali xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul ne dama nekk ci laab ci wax nee na lii nee nañ mi ngi ko jële ci Sa'id ibn Musayyib moom it noonu la daan def moo tax ibnu abi zinaad nettali na nee na Sa'id ibnu Musayyib moomu nee na bim feebaree da doon wax ne jàppale leen ma toog man day rëy ci man wala damay màggal xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba bëgguma koo nettali te fekk maa ngi tëdd day bëgg bu koy nettali day fekk mi ngi toog ñii lan moo taxoon mbir mi àggaleen fii parce que ñoom bu ñuy nettali xadiis day ñuy jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi toog di wax xadiis bi maanaam ki daan wax xadiis bi fi mu leen toll moo tax xadiis bi tollu leen foofu al imam Malik daawul nangoo bind xadiis te fekk mi ngi taxaw ba looloo tax sax bu daan ñëw ci ab béréb boo xam ne dañ fay sàkku xadiis amul fu mu toog day dem waaye du nangoo taxaw di bind xadiis Ibrahim ibn Abdullah dafa wax ne al imam Malik ibnu Anas dafa romb ci jataayub Abu Xaazim di nettali ay xadiis al imam Malik daal di koy romb jàll nanguuta toog mu ne al imam Malik daan ne man de dama amul place bu ma toog ma bañ a jël xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te fekk damay taxaw looloo tax nanguwuta toog nanguwuta jël xadiis foofu ndax amul fu mu toog Ibnul Qasim di ab taalibe bu sësoon ci al imam Malik ci ñi gënoon sës ci moom dafa wax ne dañoo laaj al imam Malik ne ko lu tax jëlewoo ci Amr ibnu Dinar maanaam jëlewoo ci moom xadiis bindoo ay xadiisam al imam Malik daan ne dama ñëw ci moom ma gis nit ñi di bind xadiis te fekk dañoo taxaw
nee na ma màggal xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci man ma koy bind te fekk maa ngi taxaw. bokk na ci li gën a yéeme ci li rot ci nettali ci al imam Malik mi mooy màggal gi màggaloon xadiis àggoon na ci ba nga xam ne bu xasee tàmbali di jàngale xadiis di nettali xadiis yi du ko bëggatee dagg doonte sax ay mbir da koo dab. al imam Abdullah ibnul Mubarak dafa nettali nee na dama nekkoon fa imam Malik ibnu Anas mu ñuy nettali xadiis yi. xam nga imam Malik dafa amoon ab jataay boo xam ne da ci daan toog nit ñi wër ko muy jàngale xadiis di nettali. moo tax moom bokk na ci ñi gën a siiw ci ñi nga xam ne ñooy solo ay xadiis. te al imam Malik moom ci kilifa yu mag yàlla bokk xadiisam moom ci boppam moom ci ñu gën a dëgër ay xadiis lay bokk bu dee ne ñeneen nekkuñ ci sanad bi ñoo xam ne ñu ko yàq lañ way laa moom xadiisam ci xadiis yu dëgër yi lay bokk maanaam siqala sabt imam bu mag a mag ci xadiis la. li ñuy wax ci moom foofu mooy lañ doon wax rek ci al imam Ahmad ñooñu man nga ni daanaka ñooy kàngami xadiis yu mag yee mag a mag ndiki noonu al imam Abdullah ibn Mubarak mi ak ñeneen nee na dañoo nekkoon ci imam Malik di jàng xadiis. nee na ak jiit ñëw daal di koy mat daal di koy fett. nee na jiit ji fett na ko fukki yoon ak juróom benn. nee na imam Malik couleuram bi mi ngi soppeeku xam nga naar la métti bi muy yëg tax ba boo xoolee couleur bi mi ngi soppeeku waaye nee na muy muñ nangu wut dagg xadiis yi muy nettali mu continuer rek di jàngale xadiis. nee na bi mu paree ci jataay bi ba nit ñi daal di tàqale ko nee na ma ne ko Aba Abdallah noonu lañ ko daan dàkkentale tey de damaa gis ci yow lu yéeme. nee na imam Malik daan ne ko waaw dama muñ ngir màggal xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam ngir màggal xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon jiit ji di ko fet nangu wut a dagg li muy jàngale. Yaxya ibnu Yaxya al Andalusi dafa wax ne dama toogoon fa imam Malik ñaari unk wala ay sandax nii ñëw ba yéeg ci kaw bopp bi yéeg ci mbaxana mi wàcc ba ci doq gi daal di dugg sax ba ci biir yére bi ba génne ci biir yére bi ànd ak loolu yépp yone al imam Malik yëngutuwul sax fëggul yére bi deful dara maanaam ni mu ne tekk noonu di jàngale xadiis changé wu ko. xoolal ay sandax yu dox ci kaw nit ki ak loolu ni mu koy ñiiraamtaleeg ak ni mu ragloo waaye comme que xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay jàngale looloo tax bëggute yëngutu. mbokk yi dañoo bëgg xaritoog yàlla lan la ñuy jariñoo ci histoire yu mel nii ñuy nettali moo di ne kat ñun dañuy wax ne dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool di mébét lool bu doon ne gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te amuñu sikki sàkk ci ne ku ci gisoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danga ko bëgg-bëggil goo xam ne doo ko bëgg kenn ci kaw suuf doo nangu it kenn gën la koo jege doo nangu it kenn gën laa sonn ci moom waaye ndax bëgg googu ñuy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy bëgge sunnaam moo ne de tey yonent bi nekku fi gisuñu ko waaye
li ko wuutu nga xam ne moo fi nekk ñu di ko gis mooy sunnam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xadiisam yii ak waxam yii. léegi nag loolu fan lañu toll, fan lañu xadiis toll ci suñuy xol buñ déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ab xadiis, ndax dañuy toog naan waaye lii lañ fi gisoon, waaye lii la suñuy maam, waaye nangam, wala buñ déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax moom dañ naan comme que yonent bi wax na day yonent bi moom moo ñu gënal leneen lu man di doon, daal di jël la mu wax duñ ca teg baat. ndax àgg nañ ci bala ñoo jëf dara ñu dellu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool ndax yonent bi digal nañu ko wala déet, ndax ñu koy bañ a jiitu. ndax kat yàlla aaye woon nañu ko ne ñu yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yadayi llahi wa rasuli, bu leen ko jiitu de. ndaka la ñuy mën a jële ay jaamu yàlla di ci jaamoo yàlla te duñ dellu xool ba xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal nañu ko wala déet. ndax àgg nañu ci nangoo nag day talu bàyyi ginnaaw bi ñu xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaye nañu, nga xam ne fekk nañ ci sunnaam mu naan ñu bu leen def dara, bàyyi leen nangam, ñu nangoo bàyyi ay ndigalam. ndax nag ñi ngi ciy góorgóorlu ba buñ gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam di digle dara ci sunnaam ñu daat koy mën a jëf. ndax danañ jéem a fab suñ bopp di ko gaaral ci sunna soos di xool ba xam ndax ñun kat nuroo nañoo jàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoo ngi jéem a yar suñ bopp ci am njàngaleem wala njàngaleem dañ koy delloo gannaaw. ma ne ki nga xam ne nag dafa bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, bëgg gi muy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lay bëgg sunnaam. bëgg googu nag moo koy jural day jéem a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci topp sunnaam ci lépp. nga xam ne dafay dem ba nga xam ne nit lay doon koo xam ne danga naan kii boo gisoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanaka mën nga ne ñooma benn lay doon, ndax topp gum koy jéem a topp kem kàttanam. kon képp koo xam ne yaa ngi bëgg doon xaritu borom bi, foofa la rawkaay ba mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. moo tax yàlla ne qul in kuntum tuhibbuna allah, bu dee ne da ngeen bëgg yàlla de kon mooy da ngeen bëgg xaritoog yàlla, fattabi'uni, topp leen ma. kan ngeen di topp foofu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. loolu bu ngeen ko defee yuhibbukumullah, yàlla dana leen bëgg. kon xaritoog borom bi moom foofu mooy nattukaay bi, mooy ndax yow yaa ngi pare pour topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam topp gu wóor wala déet. bu fekkee ne nag toppoo ko booba ay wax rek a fi am, waaye bu fekkee nag yaa ngi ciy góorgóorlu fonk sunnaam mooy ci jéem a jàng ba nga xam ne lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon nga xam ko, jéem ko caa topp, yi muy aay nga jéem ko bàyyi, booba nag yaa ngi ci yoon wi. yàlla nañu yàlla boole ci ñi góorgóorlu ci topp sunnaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. يا نفس توبي وارجعي يا